salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àddina sama vidéo bi nag du gudd lu gàtt lay doon xam naa ne xoolal doomi xaraam ji di wax lii. ñu àndandoo déglu Modou Lo bu Amadou Ba te ñëwaat. naan Modou Lo mu Amadou Ba Modou Lo lan mooy Modou Lo mu Amadou Ba Modou Lo Amadou Ba la faraloon ci élection yi gagné nañ Amadou mais nag nekkatul Modou Lo mu Amadou kenn ku ne da nga am choix faral ki la neex Modou Lo am na droit faral ki ko neex bàyyi leen di jaxase nit ñi. ay yéen moom ay nit yi saytaane yu bon yu kenn xamul ngeen sin doomu xaraam yi ngeen léegi dañuy déglu li Modou Lo wax ñu déglu su ko defee ñun ñëpp ñu analyser li mu wax ba xam am na ci droit wala amu ci droit kenn ku ne day wax li la neex ñu déglu am na lu mu leneen war gën a tal lu ñëw fii di wax ci ay parrainage ak sport parce que benn du domaine am te liñ ko dénk defe naa ne muy yow muy man ku ci nekk maanaam dañ ci am yaakaar pour sukkali suñ dëkk muy pétrole énergie ak yooyu noonu maanaam amun na lu ko gën a doy sëkk que di wax li nga xam ni maanaam laaj ñu la ci sax xam nga te li may wax chaque fois rek promoteur mënul sukkandiku ci parrain pour tëgg làmb tey ku nekk xam ni combat yu mag yi dama la di nga teg ci taal bi ay 200 et quelques millions wala 300 pour décrocher ko tey parrain xaw ma lu muy jox promoteur yi mais xam naa ne loolu dul sax mën a fay benn 2% wala 1% sax ci mbër bi. xam nga ba tax na Sénégal. lii la wax mais ku ne am nga ci droit wax li la neex Sénégal nañu bàyyi di jaxase am na yenn saar nit yoo xam ne dañuy bëgg ay bii bëgg seen da xarañ loo à opposant loo Modou nag seen defet bi jàpp na la nag de sa kanam gi sax dafa sadd quoi ngay ñàngal. ak ndel bi barke Rasulullah gi la ndel nag ay nu muy yéegi ci kaw rek moo tax ñuy def yenn affaire yi di dagg yenn affaire Modou Lo ci làmb lay wax. waxul woon làmb kese de waaw man lu may laaj mooy lu tax yëpp. Birame Souleye Diouf si làmb la wax kon Modou Lo mbër la am na droit tontu ko ndax mbër la yaay bu waxoon ci football Modou Lo du ko tontu ndax nekkul footballeur làmb la nañu bàyyi seen yi ngeen def Birame Souleye Diouf nag nitu Thiès la ku bon la.